nag man dafa nekkoon suma mag soxnaam di sama jigéen nu bokk maa ngi moom benn askanu ngaw la Jimi nekk suma mag mais nekk suma xarit boo nu ma saan gis bu nu gisantee may booy laa koy wax min ma grand moo ma mag fopp oyof wàccee boppam tubaab fa kàlla maa ngi moom bi ñu xamante boobu fukki at ak ñeent laa am ak orchestre bu ñuy wax Takarnaasi Rima Koddu Njaay mu nekk nit ku baax nit ku oyof nit ku ëmb macha allah fu ma gis day foo day ree ah Sénégal am nañu perte bu mag pourquoi Jimi pourquoi nu koy woowee Jimi tudd sax Jimi mais li ko yàlla defal ci guitare moo tax nit ñi di ko woowee Jimi Hendrix loolu moo andi Jimi Mbay bi donc lu def dara lu dul di ko ñaanal yàlla rek di jaale Youssou Ndour moom am na perte bu mag parce que tubaab fakkaat la man xam naa Jimi lu mu doon remporté ci biir Super Étoile ci yaram ci technique bi ko yàlla may ci musique tubaab fakkaat la ci guitariste fii def naa ne amul ci morom donc ni ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla na xippee ajana ci barke Seydina Muhammad nanu yeewaat sunu bopp rek ñun ñëpp te xam ni rek demal maa ngi ñëw rek la yàlla na yéex démb ma sekki caam la moom tey ku ne xam ne ma sekki caam ni mu mel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne Jimi Mbay ni mu mel ci famille maam Alaaji Maalik ak sëñ Babacar Si yàlla na yàlla yokk seen leer te yàlla tas nu seen barke bàyyi nu fi lu bare bare bari ñu leen di ñaan mais daal Sénégal leen am nañu perte bu mag. mais nit ki mu nekkoon man wax fa dëgg yàlla du li mu dem moo tax ma koy seddal lu baax nekkuma si yooyu. nit ku baax la woon nit ku amoon yëg-yëg mën nañ toog yàgg du ñu gisante day jékki-jékki woo ma wala ma jékki-jékki woo ko wala ñu yónnee texte jot naa liggéey ak moom du benn du ñaar sama album bii ma nga xamante dama ko nar a génne nii sax incha allah bu ñu fi yàlla bàyyi bu ñu tal ko bu lii yëpp passé moom joué na si ñu daan beccoo xalaat léeg-léeg sax ñu bëree ndax moom dafa bëggoon ci affaire karaté ma bëgg affaire kung fu waxtaan vraiment nit sans façon quoi waaw nit ku mag quoi franchement un géant dem na nii mais yàlla moo ñu moom soxlul suñu autorisation voilà bu soxla day jël te kenn du xëccoog moom dañuy ñaan yàlla rek yàlla yërëm ko yàlla atte ko yërmande ju bëri ful suuf si sa koom leeral bàmmeelam ni nag féexal ko ni géej gi yaatal ko ni asamaan xare ko ajana ci sunu waaj lu am importance la nan ko ñaanal maa ngi jaale njaboot gi doomam yi nga xam ne moom la fi bàyyi di jaale yaay doomam yi muy soxna Awa Gueye ak soxna Aïcha dafa am 3 semaines ma fekk ko fii man ak Mbàkke jum ñu ànd mu ne ma bu njaboot gi tas loolu moo doon préoccupation mu ne sama njaboot bu mu tas mukk
kon nag yéen kaddu yooyu nga xam ne seen baay te xam ngeen ne man seen baay la duma ko waxal mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen duma ko waxal lu mu waxut na ngeen bokk ndey bokk baay rakk topp ma loolu la ma Jimi dénk Jimi nag mënuma wax ci moom ndax contribution bi nga xamee ni def nañ ko ci wàllu culture ci wàllu musique Baaba Maal wax na ko léegi ci monde bi Jimi joué na ci rôle bu am importance bu mag a mag a mag da ngeen di dégg Jimi Mbaye parce que ñun ñëpp ku ci nekk tout tànk di nga am koy seen muy sa référence mais dama faral di wax ci concert yu mag yi di leen wax ne que moom de Jimi Mbaye lañ koy dàkkantale waaye Mamadou la tudd référence am moo doon Jimi Hendrix xam nga Jimi Hendrix fi mu toll ci instrument bi mu yore ak li mu fi bàyyi nga nokk tout tànk jël ko référence da nga góorgóorlu waaye li nga xamee ni moom moo ci gënoon a doy waar mooy il n'a pas fait comme Jimi Hendrix moom moo doon référence am mais deful comme moom le son de la guitare de Jimi amul fenn Bengelou mi ngi toog xam na amul fenn Yaxya ngi nii toog amul fenn c'est une symbiose recherche intellectuelle pédale boobu Papa Ngom wax léegi ba mu koy am bëggul woon def waawaa kese dafa bëggoon am tous les éléments yi nga xamee ne ko moo koy permettre mu créer quelque chose d'original àdduna yëpp nañu taxaw ñu war ma kuy tëgg kuy jouer guitare comme Jimi Mbaye ku am son comme Jimi Mbaye. Hello everyone, I'm excited to introduce Bluesong, the new standard solution, 30 kilowatts and 50 kilowatts, all-in-one cabinets. Let's have a look. Parce que guitare boo ko jaaralee ci ay pédale mën nga bañ a xool ki koy def waaye Jimi bu jouer danga koy xool particularité bu ñu fi nekkoon di wax ci Jimi fii la ñuy fanaan. La contribution de Jimi ci Super Étoile ëpp na dayoo dem nañ ci ay réew bu ñu defee concert bu mag le lendemain Jimi mooy nekk à la une des journaux man ci ginnaaw lay ne tellement la performance nit ki moo gënati am importance Jimi bu ma xoolee sax ma xaw a ñagas mu ñëw ne ma sawaay lan la wala mu ñëw kër ga wala mu téléphoné ma ne ma qu'est-ce qu'il y a lu ma dugg lu may def il faisait attention et ça je sais que ça va me manquer waxuma ne amuma ko feneen mais ça va me manquer énormément c'est pour cela moo tax ma ni une partie de ce que nous faisons
en tout cas ki ko doon incarné dem na yu bare ngi fi nag des ndax on est dans un monde boo xam ne tout est enregistré waaye man perte na compagnon perte na conseil perte na xarit perte na loolu yëpp waaye Mbaye Dièye wax na ko pexe amul pexe amul pexe amoon du dem ñu sant yàlla ñaanal ko yàlla yàlla xare ko àjjana di leen gërëm nag di leen sant ci ñaan yi du doy ñu ñaanal ko yàlla yàlla xare ko àjjana ah Jimmy contribué na de contribué na lool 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 lool